Alors, sen ko fi lu tay nak gis ngeen ni surprise la. Duma ne groupe d'Abrance mais dama nane initiateur match rappeur contre Mbalax Man. Depuis 15 ans ñu koy def vraiment ça a beaucoup de buzz, les gens adorent. Alors bala may def dara dama nane baxaw. Dama la bal nuyu téléspectateur yi lay sétane. Waaw, assalamu alaykum wa Sénégal. Nuyu ku ci nek ci tour ak sa sante nga nek fi nga nek. Tok fi di sétane joxna la loxo na la siar na la. Ah, nuyu neex na. Mbaadu ay nuyu bab la. Pour ñeu supporter len ndax bayyi won nañ la non ñom dañuy supporter parce que chaque année ñom en fait xam nga Mbalax Mané dañuy wër naan ñom ñuy gagner mais daw ñu ñoy gagner daw ñu ñoo gagner dawa ci 15 éditions ñaar ñu len ci gagner 15 éditions gagner nañ len 8 fois deugenta 8 yi yokko ci dara yokko mo dara ñom nak bu len nexé ñom nak bu len nexé ils ont la moyenne ils ont la moyenne je pense alors baxa légi nak dañuy jall ci mobile xam nga appareil mobile la 100% mobile mom les plus téléphone lañuy wax yow lan lay commencer lan ngay fatelliku lo xamantene dal na la ak sa appareil mobile do ko faté duma dal sama appareil mobile ben téléphone bu mësoon jënd bo xamantene téléphone bi daf ma nexoon ban sama gaay dañ nañ wax téléphone bi dina rër man manal man nekkuma ci gamu tok ay rër téléphone ay affaire defé non téléphone bi bima ko yoré té ko sama kaw wacc taxi bi mu wad ma fagn ci taxi bi la wad man ak taxi bi koy daxé di daxé comme que liber 5 comme bi dafa xat juste avant mi egg ci auteur rompon jvc ma feug ko mu taxaw nako sama téléphone mag waji jappal bay indi téléphone bi nekou fa dagarit fumu taxaw le téléphone bi mo do do non après dañ ma comprendre bu sa mo bipé téléphone bi nekoul fofu après bi mo dépé kenen for téléphone bi mo auto ci mo décrocher ma dama for ci buntu sonatel bi man xolal rek téléphone rek lu ne lay def lo doom adamay motax buñ ci waxé jox ma sa nombre cool gis nga point bu muy jiba def ci lepp ci téléphone la ñu nekk ci ben resto di liggéey wa liggéey ci restaurant mu ñoo joxé numéro téléphone am kima nax ma lepp ci lan ay téléphone d'accord légui nak li la yow ñaata bay rek mobile nga am ñaata téléphone man ben téléphone la ben rek c'est sûr astaghfirullah ñaar la dis nga yoru ba da ngay dem benen ñaar la yoru benen bi numbu ko kenn numéro bi ñep am nañ am 770120 ñep am ah wax nga ko de legi mom senegal ndjay ñep am nañ numéro bi non barke serigne fallou mbake ko ma ci woman nga jox sama numéro la 770120 bañoko bo xolé suñu bande annonce bi 770120 bo ma oyé man may décrocher suma nekké suma xaté gaay ñokay décrocher la numu legi na changer ko comme xamul tax man duma changer as xamul tax duma def lolu parce que dama mësa dégg sama ben grand frère mu wax bu am solo muy petit mbay action 2000 mang koy big up au passage sama grand la munuma baxaw munuma gis nga doomu adama xamoo ban bat la yalla di ubi nit bu la gis fonk la naw la lak lay ci numéro téléphone nga jox ko koku chaque fois bu la owe bo ci baye xel buy teureul danan la yalla na la yalla dimbalé wala yalla na la yalla taxaw yalla na yalla wéral bat bi yalla na yalla def li donc bat bobu ñuy nangu bat bobu ñuy ñaan dafa am importance té ñun ñëpp timin mbañ réré mbir ay doomu adama lañu donc nit la ngi ci numéro téléphone boko amé budé mu nga ko jox ko parce que yow xéxlo ko tangala da lay bëgg té yalla rek tax donc bëgg té yalla rek tax bobu dafa am importance donc man awma problème ay duma la jox sama numéro téléphone wala doomu wo ba yenn heure yi man bo mu owé yenn heure yi sax wax day neex amna no may waxé yow sax nga comprendre ah baye fall bi kat dé ko déranger na ko wala li ak li ak li ak li mais yalla sédana na man duma ñu bo xamantene nak may o ma jann la wala man la no bu ma li non non sama numéro téléphone gor yalla limay wax ni dégg xam nañ ko ñepp ko am baxna en tout cas dal taxaw na ci télé bi wax 770120 77020 d'accord ñepp japp nañ ko man sax japp nako légui baxaw dañuy jall ci sa playlist yeen ñetti son lay gëna déglu sa biir téléphone yeen ñetti son lay gëna déglu sa biir téléphone nak bu def affaire de raciste affaire de rappeur di déglu rappeur rek waxal Mbalax Man ni tamit su fekkene dang koy déglu non damay déglu yeen ñetti son lay gëna déglu sa biir téléphone dumay faral di déglu nongulo bari na trop djégu pousso waxal ci sey ci kene kat sey la ko san kon ayo ayo aye yow sama jigeen bo xolé souvent suma démé ci ay soirée Pape Diouf wala ci ay soirée Salam Diallo say buñ ma dang may léralal ni dangay déglu Mbalax dang koy koos du question de lumay dund la xam nga tax lumay dund la parce que man ak ñom ay xarit lañu té nit ki bo nekké xarit waro bañ limuy def li musique buñu def musique la bo xamantene tay ñun ñëpp am nañ ci walu ku ci sëngënte amul Mbalax
sa jarbat ngimpim amna mbalat dem nga tok ci ben xew bo xamanteni tek nañ fa son mbalat te do ci bañ dara tay tay ñi nga xamanteni ñi ngi rap tay ku ci sañon tay ñaanon yalla tay peut-être yu sundur jégalé trop te mbalax lay def et je pense que na tay dafa nek lo xamanteni lu ñuy rafetlu la son lu ñuy apprécier la donc dina ay deglu nong lolu bari ndam ci yalla si parce que dafa nekkon nit bo xamanteni ay parolom dafa nekkon ay parol yu leer nañ ci nopp nit ñi te ay message la won donc djégu pousse bob mala wax man dama koy faral di deglu lu bari et j'apprécie beaucoup Dabrens hein parce que chaque fois amna son buñ def ak son spécialement bob par contre nak bu may deglu fanini be gennagul ben son la buñ def ak titi bu tuddu ñeñu ak guerre yañu tok jomé go sax bu dugg ci ñeñu bi nga dugg ci yo jombe go sax li yeb sam papa ni ci dugal bu ci sama kon yaay mon ci keur tay ngay xam li ñeñu def ci yow sama la xodu la lal jarul ngay tepp daw tay ngay dekk li tak te do fay sey yu mak sey yaay so baye ma la may fatale ko nek sa baye ba mi genn aduna waxon la sey yaay ba ben son lu bi expliquer man ak jibi ay xarit lañu d'enfance mag bi pap ci bir magal bi ma sey ak rakam bima sey ak rakam ma expliquer son bu ñu te bindé en scénario bi bima sey ak rakam ma dem ba ligéyatuma ma bétt bes yaayep ak sama jabar rak yi tok ci salle bi nek ma ngi won ci bir yegu yeguñuma ma bétt li ñu may ñu nan ko ya dugg ci ñeñu bi li waxon na la ko ndaw ci na nga sama papa ma ci duggal après nak ci la ñu engager ben couple wax ak soxna ci wax ak yaaji jibi ñu dugg ci tomb ci wax bobu tamine après mu nek ben keurel entre ñeñu ak guerre xullo bo xamantene da fay après ci suite ci xalé bu jigen wa légui premier bi chaîne freedom son bobu like na ko té marak ma sé di jolol ni souf sété ci lañ kawantu fatou mi ngi don karañ ni bi jolol parce que bobu dafa nékkone dafa tombe période bo xamantene bu mi génn dafa ñu fekkone ñun ci ay jamono dafa fekkone ci ay jamono té à chaque fois boku done déggu dafa am numu la done def donc daf ñu def ay affaire bo xamantene té ba légui ni dafa nék son bu doy war té temps rek ci internet bi ma ngi gis ben boy bu ko reprendre bo xamantene né ak ay clavier machallah c'est formidable xawma ko ko kala bo bu rémi may sétane joxna ko loxoti ba koy féliciter franchement nice na trop machallah reprendre ay son yi sun bir bu ma koy déglu ex bo fofu dama koy reprendre à chaque fois quoi parce que dafa nice trop quoi dafa nice trop lek jibi nak ñu jall sa facebook xam comme que jibi nga wax bi am ol ji manam fubul ji dama jum ba xam non mais yow sama gaay na ba haa daawna ay jibé ngi ñëw ma ngi ni jibé ak ci ni da ni ma ti to len rek non bon ti tamit non all rek ma ko wasi ko wasi mo len xoo ba am ñun xamuñu sax sëriñ ah xamuñu sëriñ ay la ma sudural len rek yi ma fi dis ba ma nopi non 2 ans lañ mu neegu ñu jall ci facebook bi xolal dañ nañ sa facebook nak on a choisi quelques photos, on va les commenter ensemble. On va commencer avec la première photo. Là, c'était toi et ton frère. Ouais. Tout beau, là. Non. Amod Wolof, lui, qui... Quand il a vu, quoi était non, les Tabaski, il a vu, je pense, Tabaski, il y a 3 ans, maintenant. D'accord. Il a fait un bon bâle, là. Non, on est comme Sénégalais, on est comme les boys de Dakar. Deuxième, oui. Okay. Oui, Oral. Là, on est que... ba li gaay la wut gaay pa man baxaw fata niga ja biñu démé ci grand yof lañ démon défena ci problème mënd bi donc don bokk gaay naxar bi jappal lañ ci affaire yi ñu gënné ñu purger ndox bi ba way ci duñ bayyi sénégal lañu bokk ñun ñëpp ay sénégalais lañu ah bi nak non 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 lool ki wa Merine Black bi ki c'était au grand théâtre biñu def suñu tamboy ba tay bi ak Khoumane ouais grand théâtre la won ci coulisse yi d'accord ak chapeau ba xam fatina ngon de ba chapeau la def ni de bi nak di concert bi la won biñu jouer je pense bi déguiti di jouer la donc ñun ñep ñu ñew sur scène parce que li mo nekkon concept bi en dajale gaay ñep doon ben et tout man baxaw Khoumane dégi ak Baye Souley donc ay old school yi quoi am old school ak chaaya Baye Souley wa chaaya Baye Souley bul dof session Ah, Jimmy, dañ lay jall ci SMS yi. Premier SMS bi ki neena.
jajeuf bro match bi lu nice la mais ban volet social la am amna ay don wala dama le bana tontu ko D'accord, loko tontu ba nena ko pour l'instant en fait amo good en fait amna don social parce que chaque année dinañu def ay affaire yo xamné on préfère buñu bëgg diko fassal quoi. Deuxième bi nak ki néna bonsoir, je voulais savoir est-ce que c'est facile de rapper avec son frère tontu ko. Bah, c'est facile parce qu'on a beaucoup de choses en commun. Nous avons beaucoup de papa, nous avons beaucoup de yaya, nous avons donc, décision, si nous avons des gens qui ont fait des choses, nous avons des papas, des mères, des grands frères. Ouais. Troisième message, c'est pourquoi la prochaine tournée nationale? Bah, après la sortie de l'album, l'album bi su génné, on a prévu des dates ci région yi, donc dinañu fexé def le maximum de album bi yagatul. Non, yagatul, dinañu fexé def le maximum de dates possibles nationalement. D'accord. En tout cas, kon xaar len len. Téléphone virtuel mo ci dess, dama lay passe rek, Black G, ton pote. Sama waji. Waaw. Jëlal. Allô. C'est Black. Ba ñu ngi ni Sénégal ngi ni changer dara changer wu fils mais fa nga ñew xol Black sa question da nga bari question trop non amuñu réponse yépp xam lay def da ngay jël tank ñew jollof ba fuy def une semaine sa di nga am réponse yi ka soxla Black na ngeen def ba duggal ko fi sa déjà wa fi na 100% mobile nak wa coach ko wa setan ko sa dara 100% mobile chaque jour wa d'accord bu la nexé dé ko kal def ko sa téléphone setan deful la nex mon na ko pe Black combien na mako pass communication yag na sax de wa doyna quoi man dama son xala na credit day jeex wa ni jimi Black day poser question wa wala ñu bal baxaw tagol rek dañ ko yeureum ok ma ngi tago déjà baxaw ma ngi ni remercier xam nga 100% mobile di tagu Sénégal.